asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ak xarit yi boutique Sopp Nabi Vaisselle janook station Total bu yëmbal école Angela Davis moo ñëwati andil leen lu bees tàkk boutique Sopp Nabi Vaisselle mbokk yi di jaay ndabu ceet ay bool tekle ay natte ay mixeur ay thermos ak glacière plastique fontaine ay tasse petit déjeuner ay étagère ak pose-pied waaye mboolem xeetu lu ñuy ajowoo si kër mu jëm si wàllum vaisselle di nga ko fekk si boutique Sopp Nabi Vaisselle. boutique Sopp Nabi Vaisselle mbokk yi day def itam vente en ligne en gros détail ak livraison partout à Dakar mbokk yi Sopp Nabi Vaisselle ngeen mën ko jotee si 77 305 04 04 wala 78 179 76 57 wala Sopp Nabi Vaisselle @gmail.com wala sax si sunuy plateforme digitale Facebook ak TikTok Sopp Nabi Vaisselle mbokk yi di ubbi ay buntam bés bu jot de 8h à 18h. voilà salaamaaleykum mbokki yëmbal yëpp ñi ngi seetaan à travers yëmbal TV donc ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaar tey nag dañ leen a indil Mame Diarra Barry ñu ngi koy découvrir ci meurtre bi nga xamante ni am na te ki nga xamante ni moo si ñàkk bakkanam moom la ñuy wax Pape Coulibaly ñu gën koo xam ci Diaz ginnaaw sortie yu muy def nag donc am nañ réaction bu ki nga xam ni mooy Ousmane Ba di wax ni moom jëkkër la ci ki nga xam ni mooy Mame Diarra Barry donc wax na nag ay wax yu am solo yoo xamante ni yéen ñëpp teewlu woon ngeen ko donc ci loolu nag ci la Mame Diarra Barry woote ñëw pour daal di def éclaircissement yoo xamante ni nii dina leeral mbir yi ñëpp xam fan la wan di mu jekki gëtam donc Mame Diarra ñu bàyyi la nga nuyu ak ñi seetaan. maa ngi leen di fay. voilà démb Ousmane Ba dafa génn def ay révélation yu choquante yoo xamante ni nii daf ko jëmale ci sa jëmm mu wax ne yow soxnaam nga te dafa dégg ñu ni yow dañ la doon waaj a takk te aussi tamit da ngaa ëmb doomam. Ousmane Ba de loolu mu wax lépp dara amu ci Ousmane Ba man nan lañ may waaj a takkee ma toog nekk ci internet bi di wax am naa fi tam. moom loolu war nañ ko laaj de nañ lañ may waaj a takkee ma topp ci internet may nekk ak nit di génn ak moom ba kooku ñàkk bakk na man nepp ci internet bi di wax loolu war nañ ko laaj Ousmane Ba dañ doon sëy man ak moom te yàlla rek tax Ousmane Ba dóor na ma Ousmane Ba def na ma lu ne xeetu ñaawteef bu ne boo xalaat parce que Seydina Muhammad def na ma ko Ousmane Ba yalwaan naa indil ko koor Ousmane Ba sàcc na fi entreprise bi mu doon liggéeyee ñu jàpp ko caméra surveillance jàpp ko ndax lii day wër àdduna caméra surveillance bi mu doon liggéey jàpp ko yaa ngi dégg mu bàyyi fa Ousmane Ba lépp loo xam ne nii jigéen da koy defar góor ci lu baax defal naa ko des fois dañ daan toog duñ lekk duñ naan sama yaay tibb bool woo ma ñëw jël si ko yóbbu wala sama yaay woo ko ma ñëw jël si ko yóbbu mais buñ demee ba teg bool boobu day wax ci bool bi ci kàddu yi ñaaw naan sa yaay da lay liggéey nga bañ a am doom sa ñaari avortement yi nga avorté sa yaay moo la ko teg da lay liggéey te sama yaay mi nga xam ne moom ba may takk ñëpp dañoo bañoon sama yaay moo nangu moom waru jël benn kaddu gu ñaaw di ko teg sama deru yaay waru koo def ndax tey buy am jabar tey ba ci am doom ba ma koy tuddee sama yaay man sama yaay moo tax tey bu sama yaay nangul woon kenn du nangu ndax ba may takk ñëpp a bañ samay rakku papa ñëpp a bañ ay nijaayam lañ moom ndax man ak moom ay doom bàjjan doomu nijaay lañ merci beaucoup léegi ba may takk ñëpp a bañ ne ma doo ci dugg ma dugg ci sama yaay moom moo tax ba ma dugg ci sëy bi ndax moom boobu bëggoon naa sëy bi xar na ci tànku tubayam yaa ma dégg léegi man tamit yërëmoon naa ko ci benn côté ndax ñëw na wax ay wax yoo xam ne ni rafet na daal ne bëgg na takk jabar te toll na ci takk jabar ay rakkam sax takk na jabar léegi ma ne ko comme que loolu la mënuma ma ne ko fii de yërmande la dimbalante rek moo fi daaw léegi ñu laaj samay rakku papa laaj sama yaay ne leen comme que moom bëgg na te jaara tamit yërëm na ko ci benn côté bëgg na ko maye leen moo tax tey ñu takk sëy bi ba man ak Ousmane Ba ñu dem ba dëkk tali bu xonk am nañ juróom-benn at ama dégg 6 ans am nañ juróom-benn at 6 ans ñu dëkk tali bu xonk fa lañ mujjee dëkk biñ dëkkee tali bu xonk yàlla def tali bu xonk sax fi ñu dëkkoon yàgguñu fa ay 4 mois lañ fay war a am ay 4 mois 3 mois lañ fay war a am ma bettu ko fekk am na un jour ma ñëw yendu sama kër yaay fii nii bi ma ñëwee yendu ba ay 5 heures ne damaa feebaroon ma ñëw yendu ba ay 5 heures mu woo ma téléphone fu mu daa xëyoon ne ma fon nga nekk ma ne ko man de maa ngi nii sama kër yaay mu ne ma man de wàccaguma
embouteillage bee ma téye damaa guddee te man ko yow 4 heures daan na fekk nga wàcc mu ne ma embouteillage bee ma téye ndekete ma nga cagaam ba ci sama biir néeg fay ko 5500 wallahi azim bu fekkee li may wax nii war naa ci benn baat yàlla naa jéggi oto ray ma ba ma mel ni sunguf yàlla naa topp ci kaw paap moom moo def jëf ju ñaaw ji ma bettu ko jigéen léegi moom bi ma coupé dafa mel ni samay rab mu ne ma jugal ak dem damaa jug dem jël sama caabi ba télé bi xonk ma jël oto laay jël ma jël sama caabi dugal ci buntu néeg mënul tijjeeku ma tijji mënul tijjeeku mu ne ma ba xaar ma ci buntu kër gi ma ne ko yow sama néeg ma lay xaar ci buntu kër gi tijjil njëkkate jigéen la fa nekkal da koo fay 5500 caaga boobu ci koñ ba la dëkk benn ki mi ngi wax ci internet yi naan dañ maa woo téléphone ay ami saara ma woo di tudd turu koo xam ne nii moom yëgul ti ni kooku sa miinante ñu man ak moom xam nga loolu rafetul nit booy wax da ngay wax li nga xam ne moom la yàlla bëgg da ngay wax li nga xam ne moo nekk léegi ma ko betteeg càgga bi ci la ne waqet daw romb ma ak sili bu neenam bi ma dee romb ma ne ko waaye yow vie lii lu mu doon yaa ngi dégg mu daan ne ma lu mu doon ci lan ma ne ko man ka lii ram maa jaaxal yaa ngi dégg ñu bàyyi noonu mu sedd ñu arrangé ñu bàyyi noonu mu sedd beneen bi kër càgga bi laa ko fekk ndax sama benn xarit Xadi laay day fréquenté ci kaw dama ko fekk ci kaw moom amisaar moom mi wax man ak amisaar sa miinantewul kooku dama ko fekk ci kaw di bëgg koo nuyu fekk ma jógee fi sama kër yaay ma ne xaaral ma yéeg ci kaw nuyu ko damaa yéeg ci premier escalier dégg baatu fii Ousmane Ba moom ma dégg baatam mu naan ko xoolal ma ëtt bi ma xam kenn nekku ci ndeke da koo fayaat dem te daat ak moom te leenee fayagul de wax jee fayagul ma léegi ma day taxaw man ak sama doom bu ndaw bi maman ñoo ànd ma taxaw ni ma taxawee ak diir rek kooku ne ko génnal def nañ li ñi def fay nga ma sama xaalis génnal amul lu may xool man xaalis laa jaamu ma nit dana tëll rek yem ci sama kaw moo indi suñu problème man ak Ousmane Ba voilà moo taxaw ne ma may naa la sa baat ndax cooli dafa jub ndax nee naa ko du ma la may dara ndax doo ma waat du ma toog ba nga may wàllu feebar koo xam ne da ngay topp caga ji di fay rek di dem di fay ay junni di bàyyi sa jabar di fay ay 5500 di bàyyi sa jabar xalaatal loolu voilà moom yooyu noonu dafa wax mu ni ay accusation la yoo xam ni moom Mbour la ko fekk ki ñuy wax Ami Sarr moom moo leen jaxase di leen wax ni moom fi mu nekkee dafa nekkee naka sudul noonu déedéet moom kam doon tëddal caga ba mu fay moo nekkee naka sudul noonu mais doo Ami Sarr Ami Sarr xamalu ma ko lu bon su ma ko xamaloon lu bon damay taxaw ci internet bi wax ko ndax man awma lu may ragal Ami Sarr xamalu ma ko lu bon léegi ba ma demee ba sonn ca laa dem police ba ma demee police daa taxaw ne ma may naa la sa baat avant ñuy dem police sax may na ma baat ci biir kër gi ñu demaat police mu ne ma may naa la sa baat. moom fan la problème bi ci ban circonstance la maye sa baat ci problème boobu la est-ce que tamit amoon na ñoo xamante ni ñoom ñoo seede may baat googu. ma ne la ba may baat ñu bëree ngi taxaw waa mbedd mi ñu ngi seetaan ndax histoire a faa moom ndax man dama doon wax lu ma neex ñuy histoire man ak moom. mu ci moom tamit ban période la période bi jàpp ma ko waaye yàggul yoon ne yàgg yi lépp bu moom ci kaw balcon bi la dem ci balcon bi la daw dem toog ci laa ko fekk ci kaw nit ñi dugg waa koñ ba yëpp biñ duggee na ma waa jaar lan la man ko kii daal ba bu yàlla sàkk nekk te mi ngi ci càgg ba te du ma jox ma lekk du ma jox ma naan buy dem 1500 la ma fi sànnil wala 2000 loolu daa man dara moom bu demee di tëdd ak ñii bu ma wàllalee feebar man fan laa jëm muy fen naan sama déedéet la ëmb. waaw bala ñoo yegg si loolu moom dafa wax ni yow voilà dafa wax ni yow da nga ko doon génneel ay paaka da nga ko doon bundu xataal ci néeg bi ngeen di woon ba nga dem ba yéen ñaar da ngeen a mujjee séparé wu fi ngeen dëkk. waxu dëkk séparation bi benn fan la ba mu defee njombe googu ñu bàyyi nës-nësal mu defaat ko la séparation bi am ba mu fanaanee ci kaw daal bi benn yoon la fanaan ci kaw daal bi. yaa ngi dégg terewul man saa yu ma ñëwee yendu sama kër bu guddi jotee damay dem tëddi man damay dem tëdd ba am weeru yàlla. yaa ngi dégg moom ca la demee man ba muy dem sax man xaw ma Mbuur la dem xaw ma fan la dem mu am weeru yàlla bi mu amee weeru yàlla ci laa dem ba xam ne jaadooto te dañoo logé ma jël samay bagage indi ko sama kër yaay daal di toog ndax war naa ko borom kër gi nee naa ko man du ma la gàddu ak ndax toog fii te amu lu ma la fayee tamit jaaduwul léegi man maa ngi dem sama kër yaay comme que may na ma baat te boobu ba léegi maa ngi xaar di déglu di aw ma benn résultat léegi man maa ngi dem. mais li muy wax nii dafa li tax mënatul dëkk ak yow mooy coow yi nga xamante ni yow da nga ko doon coow ak moom di ko menacer de mort yow ak seen waa kër surtout. suñu waa kër moom lu mu wax suñu waa kër tooñ la ndax man ak moom dañu luwee suñu waa kër fii lañ dëkk. suñu waa kër fii lañ dëkk sama yaay ak sama rak fii lañ dëkk moom lu mu wax suñu waa kër xam nga lan la dafay man dafa bañ sama yaay ku la may jabar nag nga ëlbati ko bañ ko mooy moom. koo xam ne ni may na la jabar nga ëlbati ko bañ ko sama yaay defu ko waxu ko am na un jour fii la ma woo téléphone ma def ko mail libre mu ne ma jaara ma ne ko mu ne ma sa yaay de dafa ma suulal béjjën ma mag sa rakk bi ma mag nday mu ndaw ma ne ko suulal béjjën mu ne ma waa ma ne ko waxaatal ma dégg yow suulal béjjën la sama yaay def
bu fekkee maa ngi ko def mais libre sama nopp yaay mu naan ne suulal bee jën loolu yàggul sax yenn yàgg yi ma ne ko sama yaay lan yow ban soxla la am ci yow ba lay suulal bee jën yow yaa ngi ko jot sama yaay mi ngi Fuuta ban soxla la am ci yow ba lay suulal bee jën sama yaay amul sax sa jot yow yaa koy nekk di ko tudd mais moom sóoraalew la sax ci dundam. voilà li ci foofu tamit wax na mu ni relation yi nga xamante ne yu tendu la yoo xam ne da koo am ak yow sa yaay que ni découvrir na yu bëree bëri yoo xamante ni da ko doon def ci yéen ñaar ci seen diggante. sama yaay da ko doon def dégg li ma la mooy li ma la wax rek lu mu waxal sama yaay sos la damaa bëgg mu bàyyi sama yaay tout tranquille bu fekkee mi ngi may dina ma gis dina ma dégg na bàyyi sama yaay tout tranquillement sama yaay moo ma jur fa ma war a julee yar ma ba ma toll nii ma toll ëlbati ko mu fen ñëw sunu kar fen ba sama yaay may ko jabar ñëpp bañ sama yaay may ko jabar ñu xamoon nañ ne sax lii danañ ci fekk ndax ba ñëpp bañee rek dañoo waroon bañ mais sama yaay topp ci yërëm ko ngir yërmande sama yaay may wax bañ may ko jabar moo toppaat ci sama deru yaay di wax lu bon rek jàpp sama deru yaay bi di lekk rek di ko seeñu di muuc rek sama yaay ngi ni daa jeex tàkk ndax moom. léegi ñu ñëwaat ci sa divorce moom ban moment la fase ak bi mu lay fase kan ba may fase waa koñ ba yëpp a nga fa ndax man date bi moom jàpp ma koo dëgg fa neex yàlla date bi jàpp ma ko ndax man jàngu ma. léegi ñun ñoo ko seede déggu li ma la wax bon ba may histoire ak moom ba may taxaw naa may naa la sa baat jëlee say bagage waa koñ ba yëpp a nga taxaw. voilà comme ay kilifa ñoom ñoo leen maye woon te li ngeen wax yéen ñaar ay doomu nijaay ngeen ak doomu bàjjen te ñoom kon famille bi moom moo taxoon sëy bi est-ce que bi sëy bi di tas tamit famille bi tamit seede nañ ñi sëy bi tas. famille ba moom man woote naa ba sonn kenn lijjantiwu ma kenn faalewu ma yaa ngi dégg moom lañ lijjanti waaye man kenn lijjanti ndax man maa ngi sama yaay man maa ngi ci sama yaay man depuis sama yaay ak sama papa bañ demee ba nga xam ne divorcé nañ man ci sama yaay laa féetewoo ba may nekk xale ba nii man daanaka famille bi sax miinu ma leen bu baax yàlla seede na lool miinu ma leen man bu ma fay dem di ñëw moom moo tax su may dem Koungheul di ñëw moom moo tax mais famille bu miinu ma leen sax bu baax samay famille man samay mbokki papa. donc yow da ngaa jàpp ni kan amatul buum. ñan ñoo takkoon sëy bi sam papa Idi Bari moo takkoon sëy bi te toog naa fi woo ko ba bëgg a dee lijjanti moom woowootuma sax far. Idi Bari sama rakku papa la man sama rakku papa la. moom est-ce que seede la ci sëy bi mi tas. seede la ci sëy bi mi tas moom histoire bi mi am fekk ko fi di moom mi ngi Koungheul man maa ngi Dakar histoire bi mi am fekk ko fi. kon amul sa benn mbokk boo xamante ni seede na tasug sëy bi. déedéet wax dëgg fa neex yàlla. bu dul dëkkandoo ya fa nekkoon ca koñ ba. ma dina taxaw ne ma jëlal say bagage may naa la sa baat ma yóbbu ko police bi ma ko yóbboo police mu ne ma assumi dama ko bëgg a def ñaareel. ma ne ko léegi aawa lay doon ndax may nga ma baat mooy asu mi mu doon tëddal càgga boobu nee na ñaareel la ko bëgg a def ma ne ko asu léegi kii lay doon aawa lay doon ndax may nga ma sama baat léegi dama bëgg ku nekk dem nga ba ma tout tranquillement ma bala tout tranquillement ndax man instant yi ba nii nii suuraale ma ko sax ci sama dund nag. nee da ngaa ëmb doomam. ëmbu ma doomam man doomam ëmbu ma ko bu bëggee doom na ko dem wuti benn doom lañ am muy mama mi bu bëggee doom na koy dem wuti doom bi ma sama copain moo ko jur na ma dégg. li may wax ragaluma ci dara. moom mu ni lépp li war ci sa ëmb bi mi ngi koy def depuis boobu ba léegi. waxul benn dëgg moom waxul benn dëgg nee na lu mu am jël lu ko yoon may mu jël man lu ma yoon may ma jël li mu wax yëpp maa ngi koy dégg lu ko yoon may mu jël man lu ma yoon may rek fu ma yoon tegoo rek ma tegu fa. wax na mu ni lim lay yónnee ci ay xaalis ci wàllum Wave dépassé na 150 000 ndax toppatoo ëmb bi. moom moo ñeme yàlla moom benn 1000 francs la ma fi envoyé. boobu maa ngi hôpital sama bopp bi di métti mu envoyé benn 1000 francs 1000 francs ba fam jaar mu ngi ci médecin ba foofu la moom kooku la ko yóbbante merci beaucoup kooku la ko yóbbante benn 1000 francs li ci des yëpp doomam bi la ko yónnee maman ndax ku yor sa doom di nga ko yónnee mu lekk mu naan doomam bi la ko yónnee man yónnee ma juróomi dërëm bu waxee loolu moom xanaa moom yow man ñaata weer la nekk fi man daanaka fii am naa ba ma tasee ak moom ba léegi am naa fi juróom benn weer xaw ma juróomi weer. yoo xamante ni yéen ñaar gisantewuñu déggantewuñu man ak moom bi ma commencé yónnee matugul weer yàlla xam na ko wallahi azim su fekkee li may wax amul yàlla na ma otoraay. même nee na barki démb bi nga yëgee ni ñëw na moom gise ngeen bi ngeen gisee lan ngeen wax. bañ gisee man ak moom gisantewuñ yow kii moo tax ma ne la dafa ñeme yàlla mu yow nit ki yow li jëndi woo ko faale woo ko xooloo ko ma nga mbuur kon xanaa ma fekk ko mbuur jege na. mais moom ban njort la am ni yow doom bi nga ëmb nii doomam la. moo ma jaaxal
moom pelante waat na ma fi ba affaire bi demee ba nga xam ne affaire bi jeex na ba fay pelante waat na ma fi pelante sama rak pelante amisaar moom muy tudd wax na loolu merci beaucoup bañ demee ba police mu ne ma doom ji nga jur ëmb nii juruma ko wallahi azim su fekkee waxul lii sama ëmb bi yàlla na juddu man ma dee du ma ko fen ndax damaa nekk diggante moom wax na ko barki alxuraan sama ëmb bi yàlla na yàqu kon billaay wallaay taala ëmb bi nga ëmb nii de juruma ko ma ne ko yow man dama laa wax yaa jur ëmb yow kay ñun dañoo dem ba affaire bi fay nga pelante waat ñu te xamuñu lu waral affaire bi nga pelante waat ndax affaire bi fay na lu toll ñaari weer di dem mu doog ñuy pelante kon luy problème bi. mais li jaaxal nit ñi mooy par rapport ak sortie bi mu def mooy moom démb ak assurance da doon wax ni doomam nga ëmb comme si que doom bi dafa judd ci biir bon da nga ko ëmb ci kaw sëy bi et aussi tamit yow da nga ko xamal ni ko da nga ëmb doomam et aussi tamit moom lépp lu war ci sa ëmb yow moom depuis boobu ba léegi moom mi ngi koy def. déggoo li ma la def dara moom lépp lu ma yónnee doomam la ko yónnee maman te ba ma commencé yónnee matul weer. kon waxoo ko ni ko yow doomam nga ëmb. man waxuma ko ne ko doomam laa ëmb moom moo toog ne ma sa doom ji da nga bëgg koo ko tayle juruma ko ca biir police ba. yaa mi dégg ci biir police bi la ko wax. boobu yéen a ngi ci buum wala nekkul. boobu nekkuñ ci buum ndax may na ma baat boobu affaire bi passé nañ ko passé na mooy doog a pelante waat man ak sama rakk bi ak amisaar mi muy wax moom na bàyyi ñeme yàlla day julli na wax dëgg donte da ngay dee sax waxal dëgg donte dañ lay rey waxal dëgg nee na affaire bi nag lu bañu ci dara man mii di wax ak moom man bañu ma ci dara lu ma am jël. léegi sa relation ak ki nga xamante ni moom la fi yàlla jëlee lan la woon. relation bu baax rek ak bu neex na ma dégg kese te ba léegi maa ngi koy jooy nag te noppeegu ma te duma ko mas a noppee di ko jooy. moom moo jur sa doom ji nga waaw ba léegi maa ngi koy jooy te duma noppee di ko jooy barki alxuraanu karim. léegi lan moo tax ngeen ne woon dans 2 semaines dafa ma war a takk te fekk na nekk ci ëmb lu waral loolu. déedéet boobu seen waa kër ñoom waxaguma leen wàllum ëmb bi waxaguma leen dara boobu man waxuma leen dara. ndax man damaa noppi woon rek tey suba ginnaaw suba mu ne ma dinaa ko wax suñu waa kër noonu la demee. ëmb bi am nga ñaata mois sa ëmb. ëmb bi moom wax dëgg yàlla moom jàpp moom waay. xamoo actuellement ñaata moom wax na yéen ñaar demoon ngeen ci def consultation bu mu gisee sa ëmb bi mu wax la ni la daa am garab yooyu jël xaw ma affaire yooyu. kii moo ñeme yàlla kii ba ñuy ànd man ak moom hôpital boobu déggoo li ma la boobu man damaa feebaroon du wàllum ëmb de boobu damaa feebar ñu dem hôpital. loolu ban période la. boobu man jàpp ma période man du ma jàpp. boobu avant problème bi la wala après. avant problème bi. avant problème bi la woon. avant problème bi ndax ñaari yoon ñun ñu ngi koy am ci wàllum problème ku jigéen kooku. yow ak sa borom kër kañ ngeen mujjee gisante. yàgg na fa dëgg yàlla. ëpp na 6 mois ñu jëngee wax. ëpp na ko di dem laaj ko. ëpp na ko di dem. léegi moom jàpp gi mu jàpp que ni yow soxnaam nga ba léegi jàpp gi mu jàpp ni soxnaam nga ba léegi. ah looloo ma jaaxal moom kay moo ko jàppal boppam man de jàpp ma ne instant yi man soxnaam laa ndax ku la may baat taxaw ne la may naa la baat jëla say bagage dem bala fa kooku kay nag dara desatu fa wax dëgg yàlla. kilifa. may baat bi moom comme que génn na ci làmmiñ pour man nekkatuma jabaram de nekkatuma soxnaam na dem xooli leneen asu la bëggoon def ñaareel kay léegi wala man nekkatuma soxnaam de moom. sama yaay da ko woo ñaari yoon bippe ci téléphone bi problème bi amee woowut sama yaay ne kii bu ngeen amee problème ba mu lay may baat daf maa war a woo ma ne ko yow léegi boo ko bippee te woowu la doo ko bàyyi moom li muy wax na ko bippe nga ko ñaari yoon woowu la bàyyi ko. nii de la kaay bi affaire bi demee. voilà nee na yéen ñaar jot ngeen a am benn doom boo xamante ni bëggul mu yaroo ci say loxo. bëggul mu yaroo ci samay loxo kooku jigéen la kooku maa koy yar man sama doom moom laay bañ mu yaroo ci loxo moom mi nga xam ne tux yàmbaa rek la nekkee na ma ñëpp dégg moom la nekkee. moo taxoon ñaari baat ñett mu bëkkal ma sama deret tuuru yàgg na maa dóor kër gi ñu de ko ñëpp mën nañ ma témoin di ma bëkk sama deret du tuuru man maa bëggul sama doom man yaroo ci loxoom te lu ma ci am nag jël. moom dafa wax ne yéen demoon ngeen sax ba fexe koo rey jël bakkanam. ay waay. te loolu moo tax mu daw daal di dem buur. man kese man mën naa koo rey 600 rayoo nit ki jamoo ko man na leen jam-jam
wan na leen soode fu ma ko soode wan na leen ndox bu tàng bu ma ko tuur li mu wax yëpp ci vidéo bi wan na leen diwlin bu ma ko këpp gajji wan na leen ko 6 ans nga nekk nit ki rayoo ko ba léegi nga bëgg koo rey su ma ko bëggoon a rey naa ko bu yàgg. gannaaw problème bi mu amee ba ngay wax ne yow ba nga jàpp ne moom fase am na. léegi sa taxawaayu kilifa yi lan la ak tamit beneen bi moo di Pape Diaz bi ngeen di génn. papaam est-ce que xamul na yow copain nga xamul na tamit daf lay waaj a takk est-ce que loolu xamul na ko nga xamul na ko. papaam xamoon na ne dañuy génn papaam moo xamoon na ne dañuy génn seen waa kër ñëpp xamoon nañ ko. léegi Diaz bi ngay ànd ak moom daf ne yow Diaz sa ex copain la est-ce que loolu dëgg la avant mu sama loolu la wax. voilà moom dafa ni yow avant moom mu lay takk yow da nga njëkkoon a nekk ak Diaz. du dëgg man Diaz ba ma ko xamee moom yàggul yenn yàgg yi di man ba ma taseeg moom laa xam Diaz mu nekk ko baax ku ma yërëm nag ku ma bëgg kuy dox sama yitte moo tax ba léegi maa ngi koy jooy su ma sañoon nag mu gën a gudd fan ndax xajoon na fi. Diaz ñaari at ngeen dund ngeen seey yàlla. Diaz war nañoo am ay kii ay 5 mois ay 5 mois ay 6 mois rek war nañ ko am. waaw. jàpp ma ko moom dëgg yàlla moom jàpp ma ko xëy na moom jàpp na ko moom mi jàng. moom pour moom ba léegi yow ci buumam nga nekk te lépp loo xamante ni nii jaral na ko pour mu jotaat ci yow dina ko def wala pour yoon jox ko dëgg. pour mu jotaat ci man. kon xanaa moom daf maa bëgg a nopp ba tey man nobbuma ko lijjantiwuma ko faale ma ko kii du ma bàyyi yéen nit ki du ma baax man nobbuma ko nu mu mën a def ba jotaat ci man moom lu mu bëggee jotaat ci man nobbuma ko faalewuma ko lijjantiwuma ko xooluma ko seetuma ko man damaa pare ci moom nee na nu mu mën a def ba jotaat ci man kon dootu ko defati ndax dootu jotati ci man képp kuy jël kaddu gu ñaaw di ko teg ci sama deru yaay rek pare suur naa la àdduna ak àllaaxira ak ku mu mën a doon nag ndax sama yaay bu du woon ak moom tey du ma daagu ci kaw àdduna ginnaaw yàlla kon kuy teg ci moom deram lu ñaaw merci beaucoup moom mën naa tàllal instant yi moom mën naa tàllal may naa ko lépp. yow kan ngeen mujjee àndoon ci médecin bi nga xamante ni mooy sage-femme bi mooy jamono bi nga sibiroo nga wax. te moom mu ne jamono bi nga ëmbee loolu ban moment la. loolu nag mooy fen yi man loolu jàpp ma ko déggul ma la moom man sama relation moom moom jàpp ma ci dara ndax ñun moom dañoo àndoon mel ni ñaari xar rek di tamax di dem ak a ñëw. léegi fi mu toll nii fan nga yaakaar ne yow war nga fa jëm ak moom par rapport ak moom yoon bii mu jël. moom daal maa ngi koy déglu nee na moom li mu wax de maa ngi koy dégg nee na moom lu mu bañut lu ma ci bañut moom bañu ko ci man lu mu ci bañut man bañu ma ko ci lu asamaan taw suuf attan na ko te lu mu wàqi ma suul maa ngi toog di ko xaar ci zaahir ak ci baatin du dafa gëm sëriñ loolu la wax nee na dafa muy liggéeyee ca Mbuur daa gëm fitis yóbbante na ko nit ñoo wax ma léegi man maa ngi koy xaar ak doole lu ma am jël. léegi problème bi la mu si taxawaayu sa waajur ak sa yaay. sama yaay moom nee na bàyyi na ko ak yàlla ndegam mi ngi ci yoonu yàlla bii di muuru di tënj jëkkëram ba mu génnee àdduna yàggul. sama yaay nee na bàyyi na ko ak yàlla sëpp na ko yàlla sëpp ko Seydina Muhammad ci kàddu gu ñaaw gi muy jël di ko teg ci sama deru yaay bi sama yaay nee na kalaame na ko ak yàlla. sama yaay nee na muuru gi muy muuru bu fekkee sama yaay nee na moom moo def. yal na ko yàlla àtteeg moom balaa weeru koor sama yaay nee na bu fekkee moom vie ba moo wax di ko sosal yal na yàlla àtte moom ak vie ba balaa weeru koor sama yaay moom li mu wax leer na nee na sëpp na lépp yàlla bàyyi na ko yàlla bàyyi ko yonent bi te yal na ko yàlla àtte ak moom ci kàddu gu ñaaw gi muy jël di ko teg ci deram te moom moo tax mu am jabar ba am doom. vie ba kañ la fi gëj. vie ba mu fi gëj a yàgg na vie ba ma amee problème ak moom la fi gëj problème ba ma ko amee moom taxawu fi tànkam ba nii ma la koy waxee de. Ousmane Balla tudd ñu koy vie ba na ma ba tout tranquillement nag damaa bëgg mu ba ma tout tranquillement moom nag lépp lu mu yaakaar maa ngi toog di ko xaar ndax man li may def nii ragaluma ci dara lu ma am jël ndax moom moo nekk ci ay fen yow noonu la sa nan nga ne war a man nan lay nekkee ci buum taxaw ci internet sama copain yi gaañu ñu ray ko ma taxaw ci internet naan man mii kii sama copain la daf ma doon waaj a takk daf ma doon nii daf ma doon naa loolu am naa fi tam non loolu ku ko wax ni du nga war koo wan mën a weddi
waaw ñu bëri nag loolu moom moo leen jaaxal le fait que yow nga taxaw reconnaître que ni Diaz sa copain la que ni yéen ñaar amoon ngeen ay projet ba pare kee génn daal ni yow borom këram nga ñu bëri nag loolu moom moo ëlëm seen xel. moo tax nag nga war a xam ne moom li lépp lu muy wax ay fen la moom daa fen ba yàqu daa fen ba buy wax day dër moom daa fen ba yàqu man ma nekk ci buum man ma taxaw di man di kii sama far naan leen dañ koo rey ñoo ngi woon di ci jooy yi metti dama nekk ci buum xanaa kon man wéeru ma kon man dañ maa war a yóbbu faan moom na dem toog daa bëgg ma dellu si waat du am nee na ba ñu ci dara maa ngi toog di ko xaar. kon yow daal amatul dara loo xamante ni moom moo leen lié ak Ousmane Ba. awma dara lu ma koy toppee amul dara lu may toppee bu du doomam bii ma yor te doom ji jigéen la maa ko moom sama yëf la doomam bi jigéen la maa ko moom sama yëf la bu doon góor salax naa ko ba yàgg ñoo ànd dem mais kii jigéen la dama ko yor te dama ko yor ba xanaa mu boom ñu man ak moom xale bi waaye tànku defu ko wallahi man ak xale bi ñooy nekk te lu mu ko jaral na ma lu ko raw. léegi demu kii Diaz amul benn rapport sa diggante ak moom Ousmane. amul benn rapport. waaw parce que ñu bëri dañuy wax le fait que moom Ousmane Ba mu ni moom sa borom kër la et aussi ñuy dégg ni Diaz yéen ñaar da ngeen a nekkoon ba xam demu Diaz amul benn rapport bu mu am ak Ousmane Ba. man loolu leeru ma man sama rapport laa xam man daal dem gi mu dem metti na ma ndax yàlla waroon na ko bàyyi sama kanam ba ci kanam ñu dund la neex dàq lañ dundoon du dëgg waaye demam gi metti na ma lool. quant que rapport nag moom ak Vieux Ba ci kaw ci Diaz man loolu sama fu lijjantiwu ma ko sax man ndax man yëgu ma ne Vieux Ba mi ngi dund man yëgu ma ko de yàlla xam na ne yëgu ma Vieux Ba mi ngi dund pour man dundatul sax ci àdduna man Diaz laa lijjanti mais lijjantiwu ma Vieux muy Ousmane Ba moom sama doom bàjjan boobu yaayam ak sama papa bokk ndey ak baay mais jiwu ma lu baax defu ma lu baax moo tax ma taxaw seedeel ko lii tey. Ousmane Ba boobu ak Diaz xamante woon nañ. xam suñoo xamante moom bu ne xam na Diaz waxu dëgg bu ne Diaz xam na ko waxu dëgg bu ne avant man mu may takk moom laa xamanteeg Diaz waxu dëgg barki Seydina Mouhamed ak sama bakkanu doom ak yàlla na ma otoraay. Diaz fan la xamante. Diaz fii lañ xamante. yan circonstance nga xamante Diaz. Diaz xamante nii rek xamante waxtaan dundu mbëggeel bu neex lii da la ba tey. léegi yow depuis bi Diaz demee ba léegi demam est-ce que amaat nga ci ay écho ndax ñi mu doon joteel lan lañ jotee lan moo tax ñu dóor ko ba gaañ ko ba mu ñàkk ci bakkanam ak yooyu. loolu moom xaw ma luñ jotee moom bu njëkk ba moom xaw ma luñ jotee moom daal dañ ko doon xool muy bañanteeg ñoom ñu ba wax ko ci biir oto bi li ma jot a gis ñu dóor ko ay dóor man nag maa ngi wax naan leen bàyyi leen ko yéen a ngi koy gaañ. est-ce que daa am luñ ko doon suspecté ak yooyu. man xaw ma. mais moom d'après yow ni nga expliqué ñi ko def jëf jooju noonu ñoom xamante nañ ndax xam na turu waaje ba jaar ci turam ak yooyu. waaw ndax nee na ma Këlsi moom xamoo Këlsi bi mu ñibbisee fi nee na ma xamoo Këlsi man ko xaw ma Këlsi ñii maa ngi leen di doog a gis mu ne ma Këlsi la waaw. donc moom tamit Ousmane Ba wax na fréquentation yi nga xamante ni Diaz wala liberté bi nga xamante ni doon na ko am ci kër gi ba yow ci d'après ci say nettali que moom bi mu amee coow loolu noonu ak ñi mu amal altercation bi mu ñëwee fii la daanu si yow sa biir kër. maanaam ni ñu amee woon man ak Diaz relation ci kër gi waaye yow koy génnal doo am ak moom relation koy dundal lu neex da ngay dem këram muy ñëw sa kër ngeen di dund lu neex du dëgg waaw noonu la kaa bi demee ndax moom ba ma doon dund ak moom da doon ñëw sama kër may dem këram ñuy dund lu neex ba mu tàkk ma. moo tax nag Diaz war a ñëw sama kër may dem këram. Diaz fan la décédé fan la gaañu. fii la gaañu. sa biir kër. moom waxul ba Diaz dee muy wax moom lu tax moom nee na maa ngi ci buumam lu tax li may ànd ak Diaz di dem ak ñoom man mi fen naan maa ngi mbuur yow kii nekk yëmbal gi di dem ak ñëw di dem mbuur di ñëw di dem mbuur di ñëw ma nekk ak Diaz ñaata weer. boo nekk bu nit nekkee sa buum kay nga ne kii sama buum la nekk mu nekk góor di demalante moom di ñëw laan war nga ne kii kan mun di sama soxna la wax wala nga dem wala nga xool noo def du dëgg waaye xaar bam ne kat nagu yoon ba Diaz gaañu ngay doog a wax moom warul woon sax wax moom dafa ñàkk fayda sax moom ko ñàkk ku mata di la warul woon wax lu muy wax moom amul lu mu wax di. fan nga gis actuellement seen diggante yéen ñaar. man ak kan. Ousmane. man ak Ousmane ba déggoo li ma la suñu diggante ñu ñaar moom bu ma ko xam. comme li mu waxaat nag laa koy tontu lu moom ba jaral na ko lu ne pour ma delluwaat ci ay loxoom man jaral na ma lu ne du ma dellu ci ay loxoom pare naa ci moom àdduna ak àllaaxira
su ma namatee sekk ak vie ba dara yàlla naa ko sekk ak Mamadou Saliou Bari mi nga xam ne moo mujj di sama baay man maa ko wax na wër àdduna ba naa ko suur naa ko àdduna ak àllaaxira bugguma ko sax teg bat yàlla xam na ne li may wax ndax li may wax ne ay malaaka tax xaw ma sama tay xaw ma sama suba tey ji mën naa fee jugee ni këlëb daanu comme Diaz ni mu def merci beaucoup kon looy wax rek teg ko sa digganteeg sa borom ndax xamoo sa tey ak sa suba. voilà donc pour def rappel da nga génn pour def éclaircissement par rapport ak Ousmane Ba mi woote ni yow sa borom kër la te da ngaa ëmb doomam nga weddi ko ñaari wedd benn mooy moom nekkatul sa borom kër. ñaareel bi mooy ki nga ëmb nekkul doomam. waaw nekkatul sama borom kër ki ma ëmb nekkul doomam ndax taxaw na ci police na ma juruma doom ji nga ëmb nag ma ko bu ma ne ko yaay yow ku la wax waxu ëmb moom xam na li may wax te dina ma seetaan li may wax du ma ko fenal dara. ban problème maanaam problème bi dafa jeex ñu dem ba mu yàgg ba fàtte problème boobu mu pelante ñu man ak sama rakk bii mu pelante ñu man ak sama rakk bii mu pelante ñu ak amisaar mi muy wax mu pelante waale ko ñu dem wuy ji police mu ne ma dangaa ëmb nee nañ dangaa ëmb waaye man sax ëmb juruma ko ma ne ko waaye yow man maa la dama ëmb danga ko jur fekk problème bi passé na di am yàgg na nii la kaa bi demee. voilà donc ñu bàyyi la nga daal di tàggoo ak ñi nga xamante ne ñoo ñu di seetaan ak yow lan nga bëgg ñiy seetaan jàpp ko. li ma bëgg ñiy seetaan jàpp ko mooy nañ xam ne man ak vie ba seqatuñ dara te na bàyyi sama yaay bàyyi sama rakk ji mi jàpp di ko ŋawtee seeñu nañu bañ set te yem ci asso mais nga xam ne asso mère la ndax ba mu tëddeeg moom nee na ko sa moroomu yaay laa danga maa fay xaalis ndax xaalis laa jaam na yem ci asso te mu ba ma tout tranquillement bàyyi suñu waa kër. ndax suñu waa kër laa am moom seen waa kër laa am mais man suñu waa kër laa am ndax fu ma dee dañ fay dee na bàyyi sama yaay tout tranquillement sama yaay sequtoo moom dara bu dul teraanga bàyyi sama rakk ndax sequtoo moom dara bu dul teraanga yaa may déglu banque mu ñëw fii ñu may ko mu yeppari dem ak waawaayam muy mel ni yàq nañu bàyyi tout tranquillement sequtoo maa moom doom sequ ma ak moom ay affaire de buum na ma bàyyi sekkuñu dara bu ma xool bu ma ko xool nee na nag problème bi moom lu mu ci bañoon man maa ngi koy toog di ko xaar lu ma am jël loolu laay tàggatoo. voilà merci beaucoup ñëpp ñu doon seetaan ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax jaajëf.